asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yosoo mbokkum jullit ndax xamoon nga nit mel ni mbir dong mën naa tax suñu borom teral ko ba bu ëllëgee mu ko aljanna waaye mel ni mbir dong mën naa tax suñu borom toroxal ko su ëllëgee mu safara wala a'uuzubillahi yàlla ci loolu musal boo ko bëggee xam déglu vidéo bu mu jeex nga abonné et partage ngir mbokk yi ñëpp mën cee jëriñoo. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر والبر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا والعياذ بالله. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa ngi leen di dégg ak dëggal ndax ak dëggal de mooy yóbbu ak nit ci mbaax te ak mbaax mooy tax suñu doon dugal nit ci aljanna. maa ngi wat ndi ko bu baax ñàkk wax dëgg ndax ñàkk wax dëgg moo yóbbu nit ci kàccoor te kàccoore mooy waral suñu doon yóbbu nekk safara ba liggéey am na suñu borom musal. kon nañu gën a góorgóorlu di gën a farluwaat ci dëggal comme ni ñu koy defee vidéo yi ñu fas ko yéenee saxoo suñu giiru dund lépp lu ñuy def rek ñu jéem cee xool ak dëgg te jéem ko cee natt te jéem ko cee jublu ngir suñu borom mën ñoo teewal ba boole gi mbol ci ñu dugg aljanna tey wat bu baax a baax wax lu dëgg ndax mooy waral ñu suñu borom yóbbu ni mooy waral nit ki dem nekk ak kàccoor mooy waral mu ñàkk a sàmmonteeg ndigal suñu borom yi te mu waral mu ñame ak mooy yàlla ba mu waral mu mujjee su ëllëgee suñu borom safara yàlla na suñu borom musal. kon yàlla na suñu borom ak yi ko topp ko jëriñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.